mu ne aqulu danaa wax kay anzima ngir ma way maa la nga xam ne xadd nasara wesaroon na ko a cheikhu sëriñ ba ahmadu muy ahmad allazi ma nga xam ne tabaxara géeju woon na ci xam-xam yaa ma'shara tullaabi yéen mboolem way sàkku ñi isma'u dégg leen minniya tukkee ci man nasihatan ak laabiire tadfa'u bob dana jiñ ankum walis leen shaqaan texeedi nasihatan ak laabiire lëkkum ñeel leen li wajhillaahi ngir jëmi yàlla tanbiiha kulli gaafilin ngir yee képp kuy aji sàggan wasaahin ak jépp aji juum tariqatul adabi yoonu teggin rahmatu saxiir moo di yërëm ndaw kal abi niki baay wal ummi ak ndey wa tawqiirul kabiir ak fonk mag wa jaalu mislika ak def sa moroom ka nafsika niki sa bopp sawaan ci ak yemoo li wajhi xaaliqin ngir jëmi aji bind istawa joj yamoona alal arsi ca kaw aras mu ne maa ngi wax nag ngir way la nga xam ne kañuy wax Cheikh Ahmad wesaroon na ko moom mi nga xam ne ku géeju woon la ci xam-xam yéen way sàkku ñi xam-xam di sàkku yàlla dégg leen wax ji jóge ci man ndax ak laabire la goo xam ne day dox seen diggante ak texee di te yàlla rek ay maanaam te it maanaam yàlla rek a tax ma leen koy laabire te it dana yee képp koo xam ne dafa sàgganoon wala mu nekkoon ci njuumte li may wax nag mooy na ngeen xam ne yoonu teggin moom mooy ku la féete ndaw nga yërëm ko comme ni nga xamante ni noonu la ko baayam ak ndeyam yërëmee ki la féete ak mag nga wekk ko fonk ko sa moroom nag nga def ko ne sa bopp te yàlla rekk tax